asalaamaaleykum wa rahmatullah sunu vidéo tey ñu ngi ci ànd ak Baye Cheikh Mbacke nekk ci chaîne YouTube bi ñuy wax 3i TV. bokk na ci jikkoy aji réer tontu avant muy dégg contre avant muy comprendre ak àtte lu mu xamut. قرأت الحزن فارتبكت مشاعري عندما جاءت تناديني. li néew te nekk ci biir poos moo gën lu bari lu fi nekkut. جثرت أبكي ودمع الفقد يكويني. xam leen ni aajo yi nit ñi di am ci yéen. ci xéewale yàlla yim leen xéewale la bokk. xéewal mënta paas sa moroomu doomu aadama mi nga xam ne ëppoo ko doole ëppoo koy pexe dàqoo koo liggéey waaye yàlla mooy ki séddale wërsëg yi jox la lu ëpp lim ko jox ba mu soxlaal la kon li ngay sant yàlla mooy nga jël ca xéewal googee dimbali sa moroomu doomu aadama mii. لم تجبني قد رحلت نحو الجنان فلا خل يواسيني. mun naa am nit ñuy sikki sàkk ci li ngay wax waaye li ngay def moom dañ koy gëm. soo naan mën nañu sikki sàkk waaye soo jëfee jaratul nga naan mën nga ñëpp xam nañ ne mën nga dañ koy gëm. وتحيي فرحتي فيني ومن إذا لفني أمر ni nga xamee ni laaj dafay toroxal aw nit. naka noonu def na terale aw nit ci jox. foo fekk kuy laaj su sañoon bokk ci ñiy joxe kenn bëggut a ñàkk waaye yàlla moom mooy ki séddale jox ñii lu bari jox ñii lu néew. كي على قلب يشاطرني روح الحياة ويسري في شراييني. لم أنسى آخر يوم زرتها وحكت حروفها خلتها يا ربي تشفيني. كانت تحدثنا عما ألم بها منها. tàmbalil ci defar jikko yi loolu mooy njëlbeenu yoon wi de. lépp looy def ci nit ki te jiitaloo defar jukkoom yàq nga ko. noon bi day planifier luy tolloog 20 at pour dugal fi lu bon naka noonu la jullit ñi war a planifier 20 at planification boo xam ne day jàkkaarloog boobu nga xam ne lu bon du fi am place mukk. بأقدار لنا كتبت رضيت أرجو الرضا جبرا يقويني. képp koo xam ne jikkoom rafet na dafay noppale. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yawmal qiyaam amul lu gën a diis jukko ju rafet ci kaw balance bi ñuy peesee jëfi jullit bi. yàlla nañu sunu borom wërsëgale ay jukko yu rafet. mbokk yi ñu ngi yam ak yéen fii ci vidéo bi di jaajëfal Baye Cheikh Mbacke mi nga xam ne moom lañu àndaloon ci vidéo bi waaye di jaajëfal Serigne Cheikh Talif Dieng ak waa 3i TV yëpp di leen wax ngeen dem ci seen chaîne boobu di 3i TV ngeen abonné fa wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. نامت على فطرة الإسلام صالحة ترجو رضا الله في عسر وفي لين.